nekk di baat mën naa gis nga kaw ab benn booy dara bu taxaw teg dara suulu carré politique suulu xam nga lan moo ko ñor affaire banditisme attaque nit ñi gaañ leen massacre nit ñi. mais léegi ba nga xam ne ba nga xam ne comme maanaam ci li nga gën a naqari ci xol boobu la nekk mooy li koy rongé di ko war parce que ki nga jàpp ni day perte sa tur nga ko xool suba bi gën a yëkk moom bu gën a kawe sa xol di gën a naqari ñu yëkk ni kaw nga jël Moustapha Diakhaté fan la nekkoon lépp li mu doon président parlementaire bu benn boo ko yaakaar si. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jëfal nañu leen ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni nga koy defee saa su ne rek tey nag ñu am fii ki nga xam ne moom moo di Mor Diop fas yéene seq ak moom li nga xam ne moom moo di waxtaan waaye itam waxtaan li nga xam ne moom moo di tolluwaayu réew mi balaa loolu lay dañu koy bàyyi mu nuyoo bi nga xam ne moom moo di bokk internet yi. waaw suñu seex ñu ngi leen di ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay di ziar suñu mbokk internet yi ñu topp ci Buzz 221 di jiital ci nuyoo beeg ziar bi nag xalifa général de Mouride Sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké di ko ñaanal suñu borom wéral ko to may ko fan gudd waan wér yaram di nuyu sama bun nag si Sëriñ Tuubaa di Alaaji Maam Cerno si Seex Awa Balla di ko ñaanal suñu borom may ko wér bu ànd ak tawfeex di nuyu l'honorable député Cheikh Thioro Mbacké coordonnateur Pastef Touba di ko ziar bu baax a baax di nuyu nag tey Massaw suñu coordonnateur communal et départemental de JPS Madio Faye di ko ñaanal jafe-jafe yi ko suñu borom teg di ko ñaanal xéewal ak réussir ak xolum muñ ba mu gën koo muñ ba mu delluwaat ci itam di ko ñaanal ñëpp ñi nga xam blessé woon na ci suñu caravane de la départementale de Mbacké ñi si blessé woon boobu taxawu leen ba delluwaat ci nii te parce que nag dëgg-dëgg ay jàmba lañ woon nan du liggéey seen rëba loolu dal leen du jaale nag encore une fois suñu ñaari frères yi nga xam ne see ñàkk seen bakkan di mut taal ak suñu Mbacké Thiam suñu borom xaar laa jëna yow fay suuf seen kaw ñaanal allahumma yàlla na ko ñaan Mor Diop yow nga bokk ci organisation JPS Touba waaye itam bokk ci li nga xam ne moo di pôle communication bu Pastef Touba ñu ñëw directement ci li nga xam ne moom moo di élection législative yi ni campagne yi demee woon waaye itam dëkk yi nga xam ne dem ngeen fa seet li nga xam ne nag moom moo di askan wi naka ngeen fekkee li nga xam ne nag moom moo di askan wi wax ak ginnaaw bi nga xam ne jox nañu leen li ngeen doon laaj naka ngeen nar a taxawee pour communes yi nga xam ne ñoo nekk ci département bu Mbacké rawatina li nga xam ne moom moo di village yi. waaw Cheikh loolu lu am solo la loolu damay profité sax di nuyuwaale comité électoral bi nga xam ne tegoon nañ ko bi ñu démarré campagne bi te DC ko seen jiite woon ko mu amoon équipe on a ci tudd ku mel ni adjoint Serigne Diop le coordonnateur Babacar Gueye ak ñu yor commission yi ku ci mel ni Serigne Sow Ibou Bousso Soxna Anta Mbaye ñi nga xam daal ñoo ngi kon commission yi Madio Faye mi yoroon finance bi ñu def ci liggéey bu am solo xam nga ñun campagne day def sax bu dee ñëw dañu ñëw département ñun ñooy daje ñu teg suñu comité électoral boo xam ne ñu lañuy bëgg a dérouler campagne bi bon loolu nag dañ koy teg kenn ku ni ñu jàpp ni lii nga mën a jox la nga doxal ci léegi nag la reste nag mooy nan lañ war a véhiculer pour nit ñi mën ci am accès ci lañ teg comité bi avancé si def suñuy feuille de route def suñu itinéraire bu ko defee dem fekki ñi nga xam ñoo nekk ci monde rural bi parce que soxla nañ ko te bo ñëpp xam ne boo dee dem nekkul lu facile lu yomb il faut nga déggante ak ña nga fay fekk ña la fa nekkal nga waxtaan ak ñoom de base sax mu nuy waale nga xam ne ñoo nekk coordonnateur commune yoo xam ne naan dagg seen ité di ñu accueillir ñu tatagal yu àndoon ci village yi mu noonu loo xam ne nekkul lu yomb waaw en fait nekkul lu yomb mais nag yàlla dimbali nañ ci dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim gën ci alhamdulillahi rabbil alamin te yooyu di sant yàlla bu baax ci ndam suñu borom li leen laaj ci assemblée nationale jamono li ngeen doon laaj li nga xam ne moom askanu Touba wala sax ñu ne département de Mbacké jox nañu leen ko mu di 5 député yi ndax fas yéene ngeen a taxaw ci bëgg-bëgg li nga xam ne moom mooy askan wi mu bañ a assemblée nationale bi nga xam ne moom lay daal di dëgmal mu bañ a mel ni assemblée nationale yi nga xam ne moom moo di 14e législative bi jàll suñu ginnaaw ku ne xam na la nga xam ne xewoon na ci assemblée nationale est-ce que fas yéene ngeen a taxaw ci digg li nga xam ne diggaale ngeen ko askanu département de Mbacké. waaw loolu xam nga boo nee Pastef les patriotes dafa ëmb lépp képp koo xam ne ni patriote nga gëm réew mi adhéré ci projet bi si nga bokk kon bu ñu demee ba di xeex depuis 2014 ba léegi suñu borom li ñu doon xeex lépp saa bu ñëwee mu defal ñu si jàmm ba ñu réussir ko kon bu ñu ñëwee ba nekk exécutif di ko doxal mu amul lu ñu manqué ñu tulli ko parlement bi nga xam ni fa la ñu voté loi kon bu ñu yàlla demalee ban teel ko suñu bopp
sant la mais nag sant la mais ak ñaax la ak jaaj comme li nga wax encore une fois ñëpp constaté na ni 14 législative bi nekkoon na législative boo xam ne nii amoon nañ ci yaakaar nag bu muy commencé mais ak bu muy tàmbali amoon nañ ci yaakaar certes parce que boo dee xool pouvoir bi fi nekkoon amoon nañu liste titulaire nationale def nañ seen i pexe bu éliminé ko mujj amuñu choix suñu liste suppléant mu ñëw comme taxawaay titulaire kon da leen ñun chaque jour Pastef day def tout pour jéem a satisfaire askan bi mais nag yàlla day dogal da ngay tombé ñoo xam ne nii bëgguñu réew mi mën naa ko waxee noonu wala bu pare ñu réew mi bu baax mais taxul ñu bàyyi bi ñu yàlla dugalee ba ñu yor exécutif bi ñëwaat ci législative bi yàlla dogal ñu amaat ko ak 130 députés man jàpp naa li ñu xaar mooy ñu nekk député askan wi encore une fois li ma wax nag mën naa ko commencé si département de Mbacké si ñi nga xam ni ñun bokk na ci ñi leen xeex ba nekk si nekk si mën na see jëlee ku ci mel ne honorable Cheikh Thioro Mbacké ak liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy def bàyyiwut ba nekkaat si 15 législatives di ko def depuis ñu doon si dur assemblée ba léegi avant boobu sax day loolu mi ngi doon nekk si jiite askan voilà 2 ans yëpp ñëpp xam na ni bokk na si député yi gën a brillant ci 14 législative bi kon kooku jàppar naa bu egsiwaatee ñu reconduire ko ak ñu mu tàndal ku ci mel soxna Khady Sow l'honorable Fane Mbodj Diogomaye Ahmed Lo kon jàpp naa ni ñooñu département bi lañ fi teewal te gëm naa ni lii leen xaar xam nañ ko te xam nañ Sénégalais yi dañoo attendre amuñu benn temps bu ñu perdre kon nag jàpp naa ni lépp li nga xam ne jox na leen ko ak mesure bu absolu jàpp naa ni loolu dinañ def liñ ci wax incha allah. Mor élection yi bëri woon na li nga xam ne moom moo di violence ñëpp di gis li nga xam ne moom mooy rawatina coalition boobu nga xam ne moom moo di sàmm sa kàddu. ñoom ñu doon wax naan ñoom seen coalition boobu muy yëngal li nga xam ne moom moo di palais maanaam dayoo gi nga xam ne am nañ ko te gis nañu élection yi mu jàllee ñoom 3 députés la naan 5 députés sax mu daluñ ko naka nga jàngatee loolu ak li nga xam ne def nañ ko ndax boo daan tudd campagne yi boo daan tudd Pastef sàmm sa kàddu nga ci daan teg ñëpp kenn amul woon yaakaar ne sàmm sa kàddu dana jiitu maanaam takk wala dana ko jiitu wa ilaa maanaam li nga xam ne moom moo di coalition jàmm ak njëriñ naka nga jàngatee résultat yi nga xam ne am nañ ko ci élection yi. Cheikh moo xam ne gis nga politique expérience la ak parcours tey Pastef loo ko bañ xam nga ni am na expérience parce que ñaar élection la fi def depuis 2017 ñu ngi commencé def élection def na 2017 def na 2019 def na 2022 local 2022 def législative 2022 def présidentielle 2024 defaat législative 2024 kon jàpp naa bu fekkee expérience dañuy wax rek Pastef yàlla dogal na jox na ko expérience politiquement mu des parcours ku jël leader bi ñu topp gëm ko muy président Ousmane Sonko ci politique kenn du wax dara te dootul parcours kon nag kooku bu jiitee parti bu Pastef les patriotes muy dem ci élection di ramper kon jàpp naa boo ko tëggalee coalition boo xam ne nii ñoom escole bi am Dakar boo ko boolee ak Pastef Dakar maam mu convaincre dara parce que boo xoolee Sénégal yëpp boo boolee ñoom escole bi ñu jëm li Pastef am Dakar moo ko kon kooku jàpp naa ni loolu naan li béy di lekk bay cëpp-cëppi nag mu ngi lekk ni cell ak te du yëngu noonu la demee lu olof na bërigo bu def dara du yëngu mais noonu la demee xam nga ñoom ay coque vide la ñu léegi di turbulé man yaakaar naa gars yi bu naan met noonu lii dafa man leen gars yi lii lañ ci am li ñu ci am mooy xam na ni perte nañ bataay bi perte nañ ko li ñu mën mooy essayer saboté yàlla dimbali lañu ba patriote yu bari ñoom ak yi ñu doon posé da nga jàpp ne maanaam duñ ko defoon pour saboter li nga non si parce que perte nañ parce que boo dee xool ci coalition boo xam ne dafa boole ay leaders yu bari yoo xam ne parti boo nañ ci élection présidentielle yi xam nga ay PUR kii nii taxawu Sénégal yooyu yëpp nga xam ne ñu ngi ci biir coalition boobu nañu waxante dëgg gis nga coalition boobu menn PUR nga ci mën a génne mën a commencé dara tekki dara ci politique ku mos a dem tekki dara ci politique commencé tekki dara ci politique xanaa ngaa fàtte Khalifa Sall non Khalifa Sall doye bi fi amoon Khalifa Sall perte na Khalifa Sall mag la bokk mais di waa dëgg dem seen coalition Khalifa Sall amoon na fi doye defal naa wax la seen coalition bi waaw kenn na fa tekki dara muy PUR moo fi mas moo tax nga bëggee génnee maanaam njiital takwal xam nga lu waroon wax loolu maa jëm sax naan takwal taxaw Sénégal si laa jëm si dama ni coalition boo ko jëlee melu PUR nga ca mën a cité koo xam ne nii def na parcours politique boo mën a teg loxo mais bu dee Bart lan la tekki tey Bart bi lii muy nekk di ko daw boobu ak léegi loolu su loxo la buñ ko soxla du si jot muy nekk Dakar di ñu cëpp buñ ko soxla la preuve da ko weddi yoon élection wa remonté waat na ni carrément yow li nga doon yëg lépp Pastef la ko jox kan ma ci tegalaat Anta Babacar Ngom gis nga am na yoon bu man ay tappale la gis nga nan dem liggéey yi politique du ay
làmbatu politique expérience la ak parcours te politique ku jàpp ni ay waxi mbedd ak saaga wala xaste mooy tax nga gam xam dara juum nga lourdement il faut nit ñi firee ci li ñuy def parce que bi ñuy élection yi information yi ñu am ak résultat yi am wane lan ni ñoom dañ doon toog liggéey yow campagne boo xam ne mosoo génn Dakar parce que takk wala benn yoon ngeen gis ñu génn ko ñu benn ndar lan dem mooy attaque def ndar benn Mbàkke leen ñëw ci des yëpp biir bi Dakar lañ ko def nga bañ bëgg gañ 46 département il faut ñu séré ci li ñuy def politique ay lamb du ko def politique ay caaxaan du ko def politique lu sérieux la dañ ko rafetal léegi ñu des ci li nga xam ne moo di coalition takk wàll bi ba tey ndax ñoom seen kii bi dañoo amul ampleur lool waaye gis nañu résultat yi ni mu kiiwee waaye gis nañu ñaar ñi nga xam ne maanaam yàgguñ ci politique boo nee Anta Babacar Ngom ne Pape Djibril Fall ñoom ñaar kenn yàggu ci li nga xam ne moo di politique kii mën nañoo wax ne 2 ans la ci def Pape Djibril Fall naka ngay jàngatee ëllëgu ki nga xam ne moom moo di Pape Djibril Fall ak ki nga xam ne moom moo di Anta Babacar Ngom seen ëllëg ci wàllum politique. bon man nag jàpp naa Anta sax man nga ko comprendre tout parce que jigéen la mën na am ay sens mais man ku mu du comprendre mooy Pape Djibril Fall nekkoon jeune boo xam ne si laa jëm si nekkoon jeune boo xam ne dafa engagé wu ñëpp bàyyi woon xel ngir jàpp ni mën naa nekk avenir u ëllëg mais nit ki doo ko xeexloo combat bu mu attanut Pape Djibril Fall ñi ko doon dugal ci combat bii moo gën tey ñoo ko si raat parce que ku gëm loolu Ousmane Sonko sama morom la. yow da ngaa jàpp ne maam Pape Djibril Fall dañ koo sol. non si loolu parce que Pape Djibril Fall xeex bi da nga koo fayloo bor moom limu maanaam ki nga ko bëgg a xeexloo du morom gis nga coow lu mu bari ku xam ki la man Pape Djibril Fall li ko gën a indi problème mooy di xeex koo xam ne tolloo leen dayoo tolloo leen niveau du dara kon jàpp naa ni moom Ousmane Sonko dafa ñëwoon jàllee plus fort reste moom mu ñëw jàll plus fort reste mais est-ce que doo jàpp loolu tax mu war a mën a jëmaale Ousmane Sonko tamit non ñoom foofu élection boobu la ñu def loolu mooy problème c'est-à-dire plus fort reste Pape Djibril Fall tamit am na parcours xaar ñëw maam plus fort reste bu Ousmane Sonko doo ko tëkkaleeg bu Pape Djibril Fall ndax la ci nag parce que benn Ousmane Sonko njëkkul rek ñëw nekk candidat dafa nekkoon inspecteur impôt dafa def liggéey bu am solo am fa expérience jiite fa syndicat génn ñëw si askan bi tu vois Pape Djibril Fall lan mooy forum chroniqueur la bu ñëpp doon diglu ñëpp nangul ko li nga xam ne moo di ay chronique am comme ni nangulee Ousmane Sonko doole liggéey impôt et domaine maanaam sa nekk ak sa liggéey ñi ko doon diglu ñëpp mën naa boo jëloon 190% yëpp passé lañ bokk te wane na ni même élection yi ñëwee local 2022 xaaj bi ñi ko dañ may militants yi passé lañ parce que amoon nañu yaakaar ni moo président Ousmane Sonko war nañu mën a liggéey foofu laa ne dañ koo xeeloo bor bu libre xeeloo ko du morom man li ma gëm Pape Djibril Fall il a des jeunes xale la bu ndaw am na avenir politique mais ba léegi dafa am loo xam ne mën a rataraatu non man gëmu parce que dafa am loo xam dama ko seetlu ci moom mais dafa évo dafa rëy te nit bu fekkee da nga bëgg politique da nga war am grandeur di nangu ndogal bu yàlla mais boo jàppee ni kii yaa ko xam-xam wala ëpp la xam-xam wala yaa ko ëpp dayo pour man problème dem te Ousmane Sonko li ko yàlla may du loo xam ne nii maam mën nga jàpp ni maam lu neex suñu borom la loolu suñu borom naan saa léegi fa la yëpp ma sa wala su fa daal man maa yor ngëneel maa xool ku ma ko neex ma defal ko Ousmane Sonko ngëneelu yàlla bu fekkee nag bëgg ngaa def politique bëgg am carrière politique il faut nga nungu dogal bi yàlla doo ko ci moom mais bu fekkee ni da ngaa jàpp ni sa morom la di ko diir mbagg di ko maam li su xasee la doo ko yëg te jàpp naa Pape Djibril Fall foofu la nekk beneen bi ñu ànd koo xam du seen morom muy baat soxlu carrière politique maa lan moo tax nga ne baat soxlu carrière xaa si laa jëm si nekk ci maire bëgg nekk ci baat mën naa di si kaw kàddu ab benn booy Dakar bi taxawal tekki dara soxlu carrière politique soxlu xam nga lan moo ko ñor affaire banquisme attaque nit ñi gaañ leen massacre nit ñi mais léegi ba nga xamee comme maanaam seen leader lan lay ànd non parce que non nawle la mais xam nga nit mën ngaa sa jugee bokk kii nga nekk nawle parce que doomu aadama la bu fekkee dañoo bokk coalition Yewwi ñu nekk ñu nag fépp foo dégg noonu sama doom lay gëm ni président Ousmane Sonko mën naa partager moom li nekk ci moom ñun ñu gëm ko xeexal ko ba mu jot ci li nga xam ne maam baat ñu poussé rek xoolal ñuy fayee kon jàpp naa ni man Pape Djibril Fall coalition boobu moo ci gën a perte moo ci si parce que moo ci gën la ci amoon avenir Sénégal yi di bàyyi xel ñu koy xëy dugg ci kenn xam ba pare nekkaatul li nga xam ne moo député dëgg moom ba pare nekkaatul li nga xam ne parce que Anta loo ko mën a waxee Anta jël na deuxième place bi baat lu mu dëng nekk la député kon jàpp naa ne ñaar ji la ñu si perte mooy pur ak Pape Djibril Fall kon jàpp naa ne daal nit ki boo dee ànd ngay ànd ak say nawle ànd ak sa morom te bañ a diir koo xam ne yéen ñaar yéemu leen day gis nañu
ginnaaw bi élection yi jàllee mu mel ne frustration am na ci biir taxawu Sénégal ba waral ki nga xam ne moom mooy bi Aba Mbaye nekkoon ci 14e législative bi nga xam ne moom la ñu génn moom mu mel ne dafa naqarlu li nga xam ne jamono bi nga xam ne ñi ngi taxawal coalition bi ni ñu tegee mbir yi ba moom mu mujj ci li nga xam ne moo di ginnaaw mooy ni ñu tegee ki nga xam ne moo di Anta Babacar Ngom loolee waral na ba élection yi jàllee mu daal di génn li nga xam ne moom moo di parti bii di taxaw naka nga jàngatee loolu. ak ëllëgu politique ki nga xam ne moom moo di Aba Mbaye ci ginnaaw bi mu jugee ci taxaw Sénégal. Cheikh nga baal ma question boobu man fekk naa du ma ci taate parce que amul beneen rek amul ma sens parce que yàgg fàttu xaju fi yàgg boobu dara àdduna olof dañ ko war ba ren ba déet te dara jur la dala koo jiit kon jàpp naa ñoom liñ doon ci nan la si waa jëm si ñoom liñ doon bay la ñuy góob waaw parce que amee bu mu ci dugg fàttu dara taxaw na ci législative bi jaar 14 bi wax ji ni wax na ko ci moom Aba Mbaye kon jàpp naa jamono bi moom est-ce que nekkul ne waxi politique la woon rek waxi non man moom na gis nañu fi Samba Ndiaye wax yi mu fi wax non loolu ñu jël ko dugal ko ci gis nga Cheikh loolu la ñu wax nit da nga war a am principe politique waruñu ko def ngir jiimal na xam ne ñi politique lu sell la bu ngeen gisee ñu bari cheikhul politique mooy comme yi nga wax maanaam politique la woon non du loolu gis nga ngay wax boo koog say dafa war a méngoog say jëf kàddu ngay génne bu la xool dafa war a mel na nga doxal kon tey duñ bàyyi ba egg ci bi te Aba boobu leen tey bu ñu investi loolu tey mu nekk di ba tey du génn kon li nga wax maanaam tey du génn da ngaa jàpp ne maanaam li mu nekk député moo tax mu gën a frustré wu génn moom dafa jàpp ne maanaam politique effectivement waaw non maanaam moom loolu la jàpp bi muy expliqué nee na politique bu bees duggaat na ci li nga xam ne moom moo di Sénégal mag ñi dañoo war a noppi moom ndaw la ba tey dese na li nga xam ne moo di avenir politique loolu moo tax mu génn ci taxaw Sénégal non dañuy rectifié wu rek boo amul place baax du génn kon daal man problème mu taxaw moom naa ko bàyyi ñu gérer man amu ci léegi dañuy demaat directement ci li nga xam ne moom moo di actualité jamono ji gis nañu li nga xam ne moom moo di arrestation yi bari na lool waaye ba li nga xam ne moom moo di société civile bi di ko ñaawlu bi ci mujj mooy ki nga xam ne moom moo di Moustapha Diakhaté ci nit koo xam ne dafa wax xalaatam ci li nga xam ne moom moo di réew mi waaye itam wax ci li nga xam ne moom moo di élection yi ni mu demee ñu jàpp ko tëj ndax loolu dafay du nekk loo xam ne dafay suuxat li nga xam ne nag moom moo di démocratie maanaam di dàq li nga xam ne moo di démocratie ci suñu réew. non ci koo xam ne dafa wax xalaatam. man nag société civile moom dama leen nungul dépassé seen combat yu bari. maanaam société civile. dama leen nungul combat yi ni ma ne. am naa yu may d'accord ak ñoom mais amul yu mu d'accord ak ñoom. gis nga réew. ay caaxaan du ko yor. dafa am yoon ñoo xam ne nii seen projet mooy nan la ñu fexee essayer li projet passé bi ñu ci canal yu ne lañ ci mën a jaar nag. comme Moustapha Diakhaté bi lépp. Moustapha Diakhaté bi yéen si jàpp ne maanaam bu fekkoon maanaam kuy essayer la seen liggéey est-ce que da ngeen yegg si fii nga xam ne. mais nag bu ko xam nga da daa opposé mais léegi état la ñu wax. kon ñun dañu war a màgg tuuti ci lu bari parce que. duñ nungu dem laaj Sénégal bañ toog seen kàddu ñu bàyyi yéen ñoo xam tekkuñu dara di bëgg ñàkkal fête dañu def duñ ko nungu kon ma jàpp ni man Moustapha Diakhaté franchement bëgguma sax di attaqué wu ci moom parce que koo xam ne nii depuis nga waxee ba léegi mosu wax lu baax ci Pastef les patriotes mosu wax lu baax suñu leader ñu président Ousmane Sonko kon kooku jàpp naa ne temps di perte moom parce que bul fàtte depuis 2017 moo njëkk a proposé ne ndax Ousmane Sonko fa muy liggéey imagine toi ko def ay mbir manigance ko dàqul doomu aadama ci loo xam tey boo ko waxoon si banneex bakkanu bopp kis la tegu fenn président Ousmane Sonko def ay concours kenn nommé ko ay concours la def admis ci concours yi ñu jël ko muy liggéey fonction publique yow su bakkanu bopp rek wala diw ñi xaw na laas wala ma xanaa ween nga xëy dàqalu ko ci caaxaan yoo xam ne nii ay yu kenn xamul mais est-ce que bu fekkee ni boobu ba léegi tekku tànkam man moo xam ne damay jàpp ni moom li nga gën a naqari ci biir xol boobu la nekk mooy li koy rongé di ko wax parce que yow ki nga jàpp ni day perte chaque jour nga ko xool su mboobu di gën a yëkkati moom muy gën a kawe sa xol di gën a naqari muy yëkkati kaw nga jëm suuf Moustapha Diakhaté fan la nekkoon li mu doon président groupe parlementaire boobu benn boo ko yaakaar si 13 ministres bi génn mais pas Ousmane Sonko fu ma kadosine treizième bi d' abord jëlu Ousmane Sonko nekk ba Ousmane Sonko génne nekkul maire moom ñu daa ko affaire Ousmane Sonko jóge maire ñëw di ko wër na saa day wut si télé yi parce que léegi di taxawal maanaam léegi activiste la kooku jàpp naa ne bu fekkee day jël di waaye loxo yu diis di ko def ci askan bi dañ leen war a respecté parce que loolu manque de respect démocratie la démocratie mooy li ñëpp tënku ëpp ko nañ ci àtte woo Sénégal ñoo décidé ñeen ñii boo jàppalee ay taxawal fële mais Sénégal ñoo leen décidé ni ñii ñooñu fi nekkal kon ñooñu il faut nga am respect si ñoom respect bi nag dafa am ñu koy incarné mooy le exécutif bi mooy duñ bàyyi kenn
di la permettre fii si réew bi nga nekk di waxi réewande wala waxi ñaa ngi teggil ci magum toll yi moom koo xam parce que mën naa la dee rek moo ko dese ñu ko bàyyi mu jàll mooy moom na xam ni Sénégal bàyyi bu moomu ko yaay bu moomu ko Sénégal ñoo ko bokk ay ndaw fi nekk ak i mag ak i kilifa na respecté ñëpp bu ko mënee respecté man li ma jàpp mooy amul droit ñu ko bàyyi mu wax la ko ne il faut ñu teg ko ci ba mu xam ne loolu mooy li war na dëgg la kàddu yi nga xam ne wax na ko nekk na kàddu yoo xam ne ñu ëpp ci Sénégalais yi ñu ngi koy ñaawlu mais est-ce que jaroon na moom ñu koy condamné di ko tëj li nga xam ne moom moo di 2 mois ferme ci koo xam ne dafa waxoon xalaatam non man du xalaat ci jamono boo xam ni du xalaat insulte la parce que insulte parce que boo dee moom weddi na ko ñu lay wax nag boo dee ñii ku leen fal aw askanu alku la parce que xaar la moo alku ñoo xam ne ni ñoom responsable la ñoom respect kon bu fekkee jël nga la moo jëlee ko traité te république bi ne ni il faut jël li république te poste ko ba xam ne Sénégal gi réew état de droit la kon luñu bàyyi ko neex nga génn wax li nga bëgg a wax génn li sa xol nga wax mais nag biir traité nit ñi alku bi traité nit ñi Moustapha Diakhaté man pour man amul place société bi man loolu la bëgg xam nga amul place ci koo xam nga amul place yooyu ñëpp yàggul dara fii la traité Seydina Mohamed wax yoo xam ne nii tey nit ëpp na di ci jaarab te ñun moom la ñu am comme royuwaay moom la ñu am comme idole ku ko tax mën ko jàll baat kon jàpp naa kooku sa dund moom minutoo sax bu dund mais nag comme Sénégal état lay la yooyu mën nañ si bañ dog mais nag état droit bi nañ koy respecté koo xam ne def nga la warul def man li ma gëm mooy yoon daa war def liggéey loolu mais jàpp nga ne loolu ñu ko daan ñëpp loo xam ne lu ëpp la man ci mag mu man pour man daan na la moo tax ngeen daan parce que wax dëgg yàlla Moustapha Diakhaté moom jàpp naa ne pour de 2 mois daanaka bu génnee daanaka du am benn problème li ma am yéene mooy maanaam gàtt gaal ñu jox benn 6 mois wala 7 mois parce que li ma gëm mooy bu fekkee nekkul mag mu yaru maanaam nekk mag mu xamadi dañ ko war a jubbanti parce que ñu dañoo war a jubal ñaari nag moom jub mooy ki jub maintenir ni mu jubee di doxal normal ki nga xam daa dëgg dañ koy jubbanti kon jàpp naa yooyu duñ ko waruñu koo fàtte nañ nit ñi jubal ñu dëng ñu jubanti leen Moustapha Diakhaté bi daa bokk sax ngir war jubanti man loolu la comme man 2 mois yi wax dëgg yàlla lu feebar wax dëgg yàlla man boo ko ñeneen ñi gis-gis mais Alioune Tine bi ñuy wax ne maanaam ki nga xam ne moom moo di Moustapha Diakhaté dëgg la moo tooñ mais dafay sàkk ngir ñu jéggal ko bàyyi ko mu dellu ci ay njabootam naka nga jàngatee. non man moom Alioune Tine wax dëgg yàlla ku ma respecté la parce que man bokk man ñenn ñi nañu xalaate parce que doon nag am na lu ma ci d'accord moom am na lu ma ci d'accord moom mais wax dëgg yàlla ku mën naa jàpp ni ku conscience li mu nekk la parce que nit mu démarré ba di xeexam ba ñuy teg ay tiis wax dëgg yàlla bu ko neexoon mu dem fekk Macky Sall comme ni ko yenn société civile def dem engagé lekk xaalisam tëb mais dëgg-dëgg daa toog di xeexal askan wi ba ñëpp di ko féliciter si li mu nekk kon nag jàpp naa ni ñàkk d'accord day am parce que nag man jàpp naa ni société civile ak pouvoir mën nañu d'accord ci point mais mën nañu bañ d'accord ci point comme nu mu accepté na ni Moustapha Diakhaté moo tooñ li ñu koy ñaanal man jàpp naa ni affaire la mais nag justice mooy def liggéeyam li war a xam moo yell ci Moustapha Diakhaté moo gën a xam nopp teg après ñu wax ñu avancé léegi dañuy daal di dem ci ki nga xam ne moo fi nekkoon njiitu réew di Macky Sall ginnaaw bi nga xamee ne élection yi mi ngi jib si ku nekk naan wala sax moom mu annoncé woon ne dafay ñëw ci réew mi di réewum Sénégal waaye élection yi jàll na moom ba tey duggul ci li nga xam ne moo di réew mi ni ki tey jii def ne ab communiqué wax ne chaise ba nga xam ne am na ko ci pencum ndawi réew ma du fa mën a daal di toog kon nag mën nañoo jàpp ne kii di njiitu réew mi du doon ka fi nekkoon njiitu réew du ñëwati ci nga xam ne moo di réew mi di réewum Sénégal naka nga jàngatee loolu ci koo xam ne annoncé woon nañu ak ñëwam. dafa am leen loo xam bu la yàlla teralee da nga koy xam. Macky Sall Sénégal dafa lu ko yëpp Macky Sall maam moo defal Sénégal mais Sénégal la ci ñu ko dara. Macky Sall nekk na directeur pétrolier. Macky Sall nekk na président assemblée nationale. Macky Sall nekk na premier ministre Macky Sall maam lépp station bu nit di toog Macky Sall toog na fa. kooku nag bu la dul dara loolu suñu sox ci di wax chaque jour ku ni nag waa ngi nii yaa ko moom bu la dul même bu reyee nag bi def koy dog du la tax lu tax mu suuf. comme li ma gëm mooy Macky Sall moom dëgg dellu Sénégal ci réew. man nag ku jàpp ni Macky Sall war naa mën a ñëwaat ci réew mi li nga gëm damay jàpp ne ay reer damay jàpp parce que li mu fi def ñu ni wenn génn daw muy daw parce que mën naa yóbbaale way daal xëy ñu la dañuy ñëwaat ci réew mi di gëm mën naa ni seen militant yi la ñuy duufale seen poche. mais kon yéen ma leen déggee yéen parce que yéen wala topp Macky Sall beneen ko xaar bu ñëw beneen man waxuma loolu dama ni nga waxee nga xam ngeen ni kii ñëwaat ci réew mi xaar bu waxuma loolu waxuma duñ ko toppale parce que man lañu topp luñ topp loolu justice bi moo ko war a déterminer mais li man ku am xel di politique di xalaat pour ni Macky Sall war naa ñu suñu jëmale ji réew heure bi nga gëm pour man da ngaa bëgg a duufal say militant wala say président kon man Macky Sall pour man moom gëmut ni Sénégal defal na ko jukkal
pour dem bay xëccoo poste député nekk tête de liste di nekk di compétir nga xam ne kii wax dëgg yàlla xamul cëram xamul li Sénégal parce que président yi tool yi jaar yëpp nag loolu mën a waxal Senghor ba mu demee Mourou daa sele bàyyi dem toog Abdou Diouf ba mu demee ba xam Mourou dafa dem Abdoulaye Wade même bu ñu dem ba xam Mourou malgré amoon na ñu doon xëcc mais bu dina bàyyi kon damaa yaakaar Macky Sall bu fekkee ni nit ku siré la dëgg heure bi li ñu ko doon xaar mooy toog bu amee lu conseil yu rafet yu ma. Macky Sall nag maanaam bu ñu comparé président yi fi jot a jaar. non du loolu c'est-à-dire yooyu ñoo ko mat te moom dese na. non ñeen ñu ko gentleman. est-ce que warul mën a continuer ci li nga xam non non ñeen ñu ko gentleman agreement c'est-à-dire dafa am gentleman même boo nekkee ndaw station yëpp nga boucler ko teg ko téew yëpp toog yëpp nga toog sax amatoo loolu mën a prouver Sénégal lu toog ñaanal Sénégal ñaanal ki yàlla teg ci bopp réew mu réussir mais boo demee bay xëccoo li nga xam ne moom la waa réew mi di joxe kon day mel ni doylu te nag nit bu doylu man gëm ma ni jëru jox dara moo tax bu ma xëyee gis ñu ni Abdou Mbow moo jël place moo ko séddale man tamit loolu moo mën a nekk te Macky Sall kenn musu xalaat dina ñëw final di jëlee parce que boo ko defee ñàkk fay boobu te boo ko defee xam nañ am na lu kii fekk te dama ci dellusiwaat dinañ ko toppal lu ñu ko topp moom man li ma gis te gëm ko ak ni ñu sonn ci askan wi dem ci àll bi waxtaan ak nit ñi képp ku jël xaalis Sénégal commencé ko Macky Sall moom ak képp koo xam ne nekkoon bu ministre wala nga poste boo xam ne nii jàppal nga Sénégal nga doon servir di nga ñëw contre wàllu nit ñi parce que nag du yoon ñu bàyyi nit ñi Sénégal di sonn di xiif di mat ñii di feebar di faj nga jël say compte duy ko xaalis mu fees dal loolu pour ma ñàkk ngoon la kon loolu du yoon ñu koy bàyyi koo xam ne nii ëpp loolu nit ñi si réew mi ëpp leen judd ëpp leen xam-xam ëpp leen doyo jël loo xam ne est-ce que ñoo ko moom te ñëpp bokk ñëpp war a jël ñu bàyyi na jël man boobu loolu franc léegi dañuy daal di des ci li nga xam ne moom moo di point de presse wala sax ñu ne entretien bi nga xam ne ni ki démb njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye doon na ko amal benn seen public bu nekk ci réewum France mu mel ne journaliste bi daf koo laaj ne li nga xam ne moom moo di armée France bi ndax da ngay wéy di ko bàyyi mu nekk ci li nga xam ne ndax bëgg nga muy wéy di nekk ci li nga xam ne moom moo di réew mi waaye ginnaaw loolu gis nañu tontu bi nga xam ne njiitu réew mi doon na ko xamal ko ne ko ndax yow bëgg nga li nga xam ne moom moo di armée France wéy di nekk armée Sénégal nekk fa nga xam ne moom moo di France mu mel na nag kon bu ñu déggee kàddu yi nga xam ne njiitu réew mi wax jokkalante na ko journaliste bi mën nañoo jàpp ne bu ñu xëyee ëllëgati si biir ñu ne armée France jóge na ci réew mi di réewum Sénégal du bett kenn. waaw man loolu la ñuy salee la parce que nag. Cheikh Diop dina wax lu am solo muy kenn mënut a namp ci làmmiñu jàmm koo tax xam ne mu ngi nekk. man li ma gëm ba gëm ko te bokk na ci li ma bëgg a dugal ci politique mooy dañoo war a autonome ci lépp dañoo war a autonome suñu armée autonome suñu ressources maanaam dañoo war a moom suñu bopp ci lépp moom suñu bopp nag tekkiwul nii dañoo war a dem ñun képp duñ ci xel déedéet parce que jamono moo dépassé foofu da ngay ànd ak nit ñi mais nag da ngaa war a moom maam loolu ñu naan Sénégal d'abord maam balay kenn yow da ngay jar ñu pare kon man gëm naa ni entretien bi seetaan naa ko lu ma rafetlu na wax dëgg yàlla question yi gisoon yëpp fa lañ ko doon xaare te li ma gëm ba gëm bu mooy lépp loo gis processus lu dañuy jekk daal ni na français yi génn non lépp loo xam ne dañ koy togg ba mu ñor bu jëree yàq ñu yokk Sénégalais yëpp gis ko mais man ñi ñu fal wax dëgg yàlla sama xel dal na ci ñoom sama xol seet na parce que gëm naa ni lépp luñ diggante woon askan gëm naa nañ pare pour def def lépp la pour ma yóbbu mais décembre man yëpp naan pare nañ pour def ko à 98% kon nag loolu lu ñu war a saluer la war koo gën a rafetlu ci rente wax dëgg yàlla franchement mu mel ne président yi fi jaar bari na Senghor Abdou Diouf Abdoulaye Wade Macky Sall quand bu li nga xam ne xewoon na ca Caaroy 1944 la waaye Sénégal yëpp di ko naqarlu ba jamono tey jii ñu gis li nga xam ne moom moo di France assumé ne la nga xam ne xewoon na fa ca jamono bu njëkk dañ daan bañ ne loolu du massacre tey nangu nañ ne massacre la maanaam dañoo tooñ suñuy doom ba pare rey leen naka nga jàngate loolu ak ci anam bi nga xam ne nangoo na ko ci gouvernement bi kii nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Cheikh loolu mooy rupture évidemment ñun loolu lañu yàgg di xeex mooy français yi respecté ñu joxuñ suñu cër maam boo xool pouvoir yi jaar yëpp français yi mosuñoo accepté ni ñun ñoo ree suñu maam te ñoo leen jëlee fii di doomi kilifa di doomi soxna di doomi buur ay dammeel yenu leen yóbbu France xeex loolu leen ban gañe ñu dajale leen Caaroy boom leen lu loo xam lu naqar la ñun sénégalais particulièrement nag africain yi kon loolu képp ku sénégalais pour man da ngaa war a saluer gouvernement bi jéego yi mu ci teg ba jamono bii may wax yoon le premier war nañoo célébrer boobu ni leen booboon kon jàpp naa ne loolu luñ war a rafetlu la français yi nag ma wax si ñoom dara amuñu kenn pour respecter boppam
bu fekkee da ngaa ñàkk fayda ne bu mosoo fobeerukaay dañ lay fobeere di yar si kaw bu fari jaaj yëpp dañoo jàppoon ni français ñoo yor seen bakkan yor seen nof mor bi loolu tax dakk da leen jëmale mais xam na ni boo yi fi nekk boo yu pare lañ pare pour liggéeyal réew mi ba moo tax ku bëgg kon nañu liggéey respect la évidemment dégg naa ñu ne Macron day ñëw fekk si fête boobu lu baax la ñëw soxla nañ ko mu xam ne lii ñoom ay maam moo fi defoon suñu maam mu nekk bor boobu la ñu war a fay te loolu nag dama ci remercier la PM franchement def na ci taxawaay ba am solo parce que bi français yi njëkk rek clip daa ne xam naa décembre mi ngi ñëw léegi ngeen commencé affaire tappale dafa génn tontu leen ba ñu bari naan lii di diplomatie lii di diplomatie parce que loolu moo julli tey bu fekkoon booba dañoo layam woon heure bi dañuy massacré jàllale comme ni ñu ko defoon suñu maam mais nag PM bi ak président Bassirou Diomaye def nañ ci lu am solo loo xam ne nii moo war a ñoom ñu accepté ni tooñ nañ ñu accepté ni dinañ fekk si ànd ak ñoom célébration ñu ngi leen xaar ñu ñëw ñu xam ne li ñoo fi def mu doon bor boobu dañu war a fay man loolu laa gëm dañuy des ba tey ci département bu Mbacké gis nañu coalition yi ñu ko joxee parti politique yi bari woon na fi jamono ji lan mooy ëllëgu li nga xam ne mooy département bu Mbacké waaye itam danañu wax ci keneen mu di coalition boobu di pôle alternatif troisième fois muy Birima Mangara ak ki nga xam ne moom mooy Serigne Fall Mbacké ñëpp jàppoon ne wala sax ñu ëpp jàppoon nañ ne ñoom duñu am li nga xam ne moom moo di député ci pencum ndawi réew naka nga jàngatee seen ñu fexee ba dem ci li nga xam ne moo di pencum ndawi réew. waaw politique département bi nag wax yàlla lu am solo la parce que man li ma yàgg gëm journaliste yu ma dara yëpp loolu lay wax ñun politique ni ñu ko defee si département dafa salte suñu grand yi di jiitu ni ñu ko defee dafa salte dëgg ñoom li jàpp politique bi mooy jaay doomu aadama lekk njëgam mooy jël ko jaay ko benn waay jàpp tëj wala benn waay jël yóbbu ci parti ñu jëriñoo xaalis léegi nag gis fii war nga fay mos dara nga dem mos dara wala fii gis nga ni war nga ci bënd ci nga def maam dóor bëkk loolu lañ jàppee si suñu grand yi loolu la ñuy def maam ñun ñëpp loolu yëpp tey duutu dul kenn mais li ma xam ne ko département bi surtout bu Mbacké bii ñu nekk dañ ko salteel ci nit ñi politique département bi kenn respecté wu kenn mais man li ma gëm mooy ñu ndaw ñi di jeune di politique dañoo war a jël niveau bi yëgal ko ci kaw mooy di politique par principe man sama jàppee ni Cheikh mi li mu wax jàpp na moo mën a jëriñ réew mi dëkk ci département bi comme complexe jàppale ko fu mu mën di nekk mais nag dama koy rafetal fekk du ma yóbbu xaalis du ma jënd parce que man amuñ ñëpp respect lay ànd ak moom confiance lay ànd ak moom mais limal ma ñi si nekk département bi yëpp di politique koo ci gis milité na ay quelques partis la commencé ci parti socialiste ba Pastef ñu ngi ci milité te ay ndaw lañ kon jàpp naa ne politique département bi lu am solo la mais dañ ko war a gën a rafetal segg ko ñi nga xam jàpp na seen bopp doo nga leen ñor ñu jëlee tegale ne parce que ñi nga xam ne mënuñ ñoo dem da nga xam ne wax dëgg yàlla mu ñu jël seen biir teg ko tege ne ñu ngoolu ñu mën a avancé mën a continuer liggéey bi te loolu dama ci kontaan ci Pastef wax dëgg yàlla liggéey bi jëm surtout Pastef Touba boo dee xool depuis mu ñëwee ba léegi jeunes yu bari ñu bàbb di ko fekki te jox kenn dara seen yu bari ñu ngi dem jël seen xaalis di leen jox te jox kenn dara man jàpp naa voilà loolu moom war ne politique département bi bu ko defee ndaw bi gëm ni moom amul lu war a jox réew mi moom moo war a jox réew mi dara man naa wuñu sama bopp man Pastef man maa ngi dugg presque 2019 après élection yi laa ci dugg ba nii may waxee woon nii amul lu ma parti ma sa defal man lu ma ni man lii ma parti bi defal na moom mën a tee amul contraire man maa jël def ci parti bi mooy woowe levée de fonds mooy jël sama xaalis def ci parti bi mooy woowe doona sama jël sama deret maye parti bi mooy woowe seet sala ma def parti bi mooy def extra ba mbari c'est-à-dire man gëm naa parce que ñi ñu defee politique département bi dafa ko si national bi moom la ñëpp war a coupé pour def ko mais nag koo jàpp la nga war di liggéey dugg di nga ko dóor kooku jàpp naa ne temps la fi bàyyi parce que Sénégalais yi ñoo jugé gis nga tey bi joxe baat bi de parce que les patriotes ko jox kon jàpp naa ne département bi ñooñu war a gën taxawaay seen taxawaay war a gën a xool seen ci ñiite ci département bi kon nag amoon nañu mbégte sëñ Mor dalal la bu fekkee rek am na lépp loo xam ne sa xel demoon na ci nga bëgg cee wax te suñu xel àggu ci bu ko defee nga mën cee développé. waaw loolu de xam naa ne moom di la sant di la gërëm ci opportunité bi moo may depuis ñu jógee ci élection yi ba léegi ñu doon dalloo ak noppalu mais ñun amuñu temps pour noppalu parce que Sénégal dañoo yël yàpp nañu dañ ci nekk si luñu man bon xanaa kay di soññiwaat sama bopp di soññiwaat patriote yëpp ñu gën a jàpp ak projet bi xam ni mooy li jëmale Sénégal kanam projet horizon 2050 ñu gën si concentré wu dem jëm ko découvrir jàngal ko suñu parents yi ak suñu sœurs yi nga xam ne gëm nañu Sénégal mën a baax jaar suñu ñu gën koo mën a bàyyi xel beneen nag mooy di sant fi ma jóge bu baax parce que marché Mabinta may responsable bi di jaaree waa sunu bi yëpp su ma limee damay mais mën naa ci biir ku mel ne Assane Ndiaye nga xam ne dëgg jàpp na ci liggéey bi nga xam ne mën naa lépp mi ngi may taxaw ci lu bari bari Pape Diagne Moustapha Cissé
Cheikh Ka Moussa Diagne ñëpp rek am sa ñëpp tey su ma limee damay jum franchement ci seen taxawaay bi nga xam am nañ ko ci man loolu moom dama ciy sant bu baax a baax di loo xam ne xam naa ne bokk ci émission mais damay ñaan may ma ko mooy man damay def social bientôt bëgg naa du yàgg dara semaine bi ñu jëm bëgg naa dem sama village muy Touba Yel Diop bokk ci région bu Thiès département de Tivaouane commune bu Pekes village bu Touba Yel Diop maam sama maam la parce que mu jur sama maam jur sama baay di Cheikh Serigne Touba ñu naan ko Serigne Gora Diop ñuy tabaxat barab ba di ko yeesalaat ma ci woo ñëpp nag war naa faa dem semaine bii jëm incha allah yóbbu fa li nga xam ne sénégalais jox nañ ma ko ak li ma xamante dajale naa ko pour dimbale ko waa dëkk ba ñu mën a yeesalaat barab ba parce que dañ naa def chaque année dañ naan def màggal dama naa la 4 ans ba 5 ans nii defuñu màggal parce que dañoo am yittey tabaxaat barab ba defaraat yoon ya kon loolu laa si laay woo ñëpp ñi nga xam ne am na yéene nekk samay soppe bëgg maa jàppale maa ngi leen ci woo di woo patriote yëpp ñu jàppale ma sama social boobu bu ko defee bientôt mën faa dem yóbbu fa bu ko defee mu nekk loo xam ne ni njëriñu Sénégal la doon njëriñ lépp di la sant bu baax di la gërëm ci opportunité bi moom may pour ma mën a génne ci man jaajëf baax na jërëjëf jox leen dig daje ba beneen incha allah ci beneen invité jërë ngeen jëf xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo